faral di juum ci ni ñu koy interpréter ndax dañuy faral di wax ni yàlla moo leen bind bindaale li ngeen di def bu fekkee ni yàlla moo bind bindaale li ngay def kon day mel ni amatuloo part de responsabilité ci li ngay def yàlla yenu yépp waaye fekk na dañuy juum ndax yàlla léeg-léeg mu tudd benn baat fekk bàyyi na baat ba mu àndal boo yëgul baat ba mu àndal rekk boo firee li nga gis da ngay juum moo tax wallahu xalaqakum yàlla moo leen bind wama ak sabab ya ngeen di sukkandiku ok pour mën a jëf yàlla la bind moo bind sabab yi yaa ciy sukkandiku nag soog a jëf li ngay jëf si c'est positif yaa xam si c'est négatif yaa xam waaye asbaab yépp yàlla bind na ko waaw looluy tax comme dafa délégué nit pouvoir am na partage bu muy bëgg a def ak moom te moo di bu nit amee bëtu nit itam bu sañoon mu amee gis-gisu yàlla yombul amee bëtu nit te di gisee gis-gisu yàlla toppatoo leen ok aleykum salaam bàyyi na ngeen def la sëñ Mansour ok toppatoo leen ci kanam ma ni délégué nañ leen teg wutal leen waaw ok ok bàjjen si Malick ok si jërëjëf si waaw ok tegal leen ko mu toog waaw ok waaw ok ay san toppatoo ko délégué toppatool ñi mu àndal ga waaw ok ok ah sunu bàjjanu bopp soxna mu xayri si bu maam Abdou Aziz si moo yegg si ànd ak waa këram yépp fa tabarakallahu ay njaboot ci boppam ak i wëllëre boppam fa tabarakallahu ànd ak sunu cousin wu bopp sëriñ Mahamdil Mansour Lo ñu di leen nuyu fa tabarakallahu di leen dalal jàmm moom ni ma ko waxee ci njëlbéen gi rekk ñoom fii duñu fi gan ñooy boroom kër gi fa tabarakallahu waaye dafa mas di rafet rek waaw jamono bu nekk am insha allahu ok jamono bu ne mu di ko doxale noonu te yemelewu ko ci daje yi fu ñu ne mu fekk ñu fa waaw te tàmbaliwul tey waaw wax naa leen ko ay yoon ay yoon ay yoon at ma mu njëkki ñëw ànd ak bàjjen fat si waaw fekki góor gi ca kër jëmb waaw góor gi recevoir leen ca kaas ba boole leen ak man ni ma dee leen toppatoo waaw fa tabarakallahu booba ba tey génnu ci nag yàlla na yàgg te yàlla mottali yëpp ak ñi mu àndal ñëpp fa tabarakallahu waaw mu mel ni kon nag nit bu ko yàlla délégué pouvoir boobu dafa am lu yàlla di souhaité moo di nit ki bu amee bëtu nit itam
yàlla dafay bëgg mu amee gis-gisu yàlla. na am na responsabilité bu nga xam ni horizon ya mu war a yegg bëtu sens kese tuuti na ci man ko pekk. waaw mu bëggit bu amee nopp nit muy dégg ci déggu yàlla. booy dégloo ci déggu yàlla doo juum. moo tax dafa am ñu daan jëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan benn nopp la. yàlla tontu ni bu dee benn nopp it ci man lay dégge. moo tax nopp bi du taataan lu dul yiw. loo wax yonent bi ci safaan du ko dégg ndax dégginu yàlla bi muy recevoir moo tax yiw rekk la tal. moo tax kilifa goo gis ñu man ko jaxasik nit ñi ci kàddu rekk am na lu manqué. ndax du nit ñi ñooy war a wax ak moom beneen baat mooy wax ak moom. bu amee itam loxo nit ci kàttanu yàlla lay jëfandikoo. kuy jëfandikoo kàttanu yàlla sa loxo du jóg te jóg jotul. pour nga gën ko dégg may leen ko mu toog wallaay ndeysaan. ok si jërëjëf barakallahu ndeysaan. lu jara dafay nuru lu xaw reelu taam solo. maanaam dañ la wan ni la sunu borom bi mu bindee Adama en son image dafa yéeg ci arsh neexul dégg nag parce que inna allaha la wax baatu allah la tudd xalaqa aadama ala suratihi thumma stawa ala al arsh wa ma stawa ala al arsh illa arrahman. allah bi ak arrahman bi. allah bi moo bind mais rahman bi moo géré. pour nga dégg ko dimanche passé amul woon làmb. ñan ñoo doon bëre ah Tyson ak kan Balla ok kon làmb amoon na ok lan lañ doon defee làmb ji stade Demba Diop kan mooy promoteur u làmb ji d'accord gis nga arche beneen arène la
lamb jëfa sunu borom di seetaan jar na lu nekk. ñu amee ay écurie fii naan écurie Fass ak ay écurie génération bul faleek ay écurie Géejawaay ak un peu de tout. écurie yooyu dafa am ci kaw asma yi ay mbër lañu. mbër mu nekk ak entraînement am ak it te muy séenu pour dëkk ko. mais est-ce que bi lamb ji amee fii ci stade Demba Diop est-ce que bi lamb ji jeexee amul suite? am na suite fu ne ci quartier yi am na suite ba même les coins les plus reculés du pays lamb ji yegg na fa. ku mbërëm ndaan wala ku mbërëm ndaanu waaw. discussion yi xew nag après am ñu fekke sax làmb ja te du tere ñu jënd journaux yi pour liiraat commentaires yi. dëgg la wala du dëgg? am ñu fekkewul làmb ja te peut-être suivre que ci télévision bi bu ca ëllëg sax kenn du liggéey ndax werante. ku nekk yaa ngay seet kii daan nu mu daaneek ki naan def ko ca ba xalak ku nekk ak façon ba muy interpréter. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf.